inna lillahi wa inna ilayhi rajiun awa melo day war deg tingende li nga xamne ken moy xew fi nga xamne ken moy Las Palmas ak di Canaria mom lañ bëggona ñew ak ci tuti leral leen xew xew bi nak wessu luddul xalé yi nga xamne ken ñu nekk ci gal gi jëmon na ji doyna war lol gis ngeen nak ni ñu leen koy wone xalé yi jëmono ji yobbu nañ leen fo xamne ken ay hotel la ni ñu yobbu leen ci fo xamne ay case la ni ñu yobbu leen fu ci nekk jëmono ji doyna war ak ci gi nga xamne mom lañ ak ci fi di Canaria ñi nekk Tenerife ñi nekk Las Palmas ñi ñu ngi leen yobbu ci hotel yi ñi ci dess nak ñu ngi leen yobbu ci ay camping xaar leen tuti ñu leral leen fan na xalé yi nekk teyu leen xel wa gis nga de li nga xamne mom lañ bëgg leral nit ñi rek moy ke ne xalé yi ñong leen di wax naan leen ke ne mbokk mu ngeen am mu nekk Espagne na leen jox adresse wala mu mëna ñëw fi jël leen pour ñu mën leen baay ngeen dem amna ño xamne yaakar na ne deug la ñeneen demandé may nak defé na ay naxem baye rek la ndax ci deug na ñu ne Macky Sall ñëw ngu mu joggé France ñu bari ñongi naan ke ne dafa doon signé ak ñi nga xamne ñoy nasaraan yi pour ñu mëna délo yi xalé yi fi de Sénégal amna nak ñuko gëm am ñuko wédde man nak dama ci manu te xamne lu doy war la fofu duma ci dugg ma léralat tuti nak képp ko xamne ke ne Espagne nga nekk da modou na nga dawal li nga xamne moy yermandé bu bepp xalé bo xamne man nga ko sauvé nga fexé ba jëm ko dimbalé ba xalé bobu mëna muccu ndax yoonu metti na lool gis ngeen xalé yi ni xol ngeen leen amna lo xamne duma leen ko wax ndax yeen ngeen jakarlo mom diko xol kon nak képp ko xamne ken yaangi Sénégal tamit té ñëwago ñong lay digël ni la bu la gal gi jaral dara ndax ci lim manam dañ 15000 personnes dem nañ wante nak li nga xamne moy 9000 ñongi ci biir ndox mi ci biir jëri kon nak wa salam cheikh ñamone ko nak yeen.